xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD premier ministre bii di Ousmane Sonko ci cérémonie bi nga xam ne moom lañ daan amal di ko doon jagleel kii di Frantz Fanon di ak panafricain bi nga xam ne dundam gi yëpp da ko tënkoon ci ngir daal di xeex ngir africain yi tubaab bi bañ leen a noot ak seen xalaat si li ni mel premier ministre bii di Ousmane Sonko yëkkati woon na foofayee kàddu daal di ŋàññ bu baax a baax franc CFA bi nga xam ne dafa daal di jàpp que ne dañ koo daal di teg Afrique ngir daal di mën a noot africain yi. si li ni mel premier ministre bii di Ousmane Sonko gën naa daal di dëggal kàddu yi nga xam ne moom la daan yëkkati ginnaaw ba mu nekkee woon ci opposition bi te moom mooy que ne franc CFA monnaie la boo xam ne français dañ ko fee daal di teg ngir daal di noot africain yi ngir ñooñee buñ mës a daal di développé waaye tamit daal dinay xamal sénégalais yi que ne ECO di beneen monnaie bi nga xam ne moom la africain yi bëgg a daal di samp ngir mu daal di remplacer franc CFA que ne monnaie boobee réforme yu si na ma daal di amal moom doyu ko ndax ne réforme yi nga xam ne moom lañ ci bëgg a daal di amal avancé wul waaye tamit ba tey da ciy daal di gis loxo tubaab bi te ne lu leer ba am moom mooy que ne bépp monnaie bu ñu fi mën a daal di tabb te mu daal di ci am loxo tubaab bi ne loolee du daal di nekk pour intérêt africain yi donc ne moom ak rupture totale la daal di bëgg jëmale ko ci monnaie bii di ECO bu fekkee ne monnaie boobee moom moo war a daal di remplacer franc CFA ci biir Afrique donc ne lu leer ba am moom mooy que ne ñoo ngi liggéey ngir réewu Afrique yi dog buumu jaam bi nga xam ne moom moo leen di booleeg tubaab yi te ne bokk na si buumu jaam bi lu koy gën a daal di dugal moom mooy monnaie bii di franc CFA te ne tôt ou tard réewu africain yi incha allah dinañ ci daal di génn. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.